ndeysaan ngay dox ndeysaan Sène le grand champion waaw waaw Baye Thiam la ndeysaan l'enfant chéri de Simal l'enfant chéri de la Petite Côte borom Kayar waaw waaw jël sa ñaq ma ndeysaan Jaara sa mbër maa ngi nii Fatou sa mbër maa ngi nii Aso Jaara sa mbër maa ngi waaw waaw man Jaara waaw waaw ndeysaan l'enfant chéri de Bété bi ndeysaan waaw waaw maanaam waay c'est la première fois mu tax nga xam ne moo di Joal Papa Gueye mu ma ndeysaan